dikkati na sàcc tama day yomb na waaye foo ko tëggee mooy jafe-jafe ba turbine yéene kaay mel ni ku naan maan réew mii ñu nekk Sénégal weñ waa nga bañee ca mbànj xaan wa du réew mu sàcc tama di ko tëgg jafe yéene kaay bi naan maan misaal gaa ngi nii demal ma ci scandale bu Covid ba kañ la audition yi nag di tàmbali laaj ba daal dinay samp mbir la boo xam ne opinion yaak bailleur yaa ngi koy suivre coow la kay mooy ndax Sall ngaari lam tooro Bourguédé dina livrer nag ay ministre am yéene kaay bi naan maan Cour des comptes dafa daal di xëy daal di weeje ay ministre ak i dage yoo xam ne dañoo caxatee xaalis bañ leen dénkoon ngir ñu faj askan wi nag ci mbas mi xaalis boobee turbine yéene kaay ne ma ba Cour des comptes génnee rapport am bi Sénégal daal di jaxasoo xar ñaar gëm ni gaa yi mën nañ dompat néew daal di judd ci réew mi bailleur yi ak askan wi daal di sàkku nag ñu daal di téye ñii procureur génn dalal xel yi joxe calmant ne division des investigations criminelles dina soobu ci mbir mi daañu ko topp ba mbaxana doon benn yéene kaay bi ne ko mën a ñu ngi koy topp an audition yi ku ñu laaj yéene kaay bi des médias bi naan leen bu leen ñu rusloo de ndax am na ñu doon naan mbir mi du mujjee fenn te loolee nag la ñuy bañ dégg saa si tembe ci réew mi ndax ñu bëri dañ doon xamle ni moom président Macky Sall du nangu mukk ña ànd ak moom di ko jottalil sax yenn saay ay xibaaram ñu leen di tudd ci scandale ba di leen jagatee yóbbu kaso gaay naan scandale bii moog yi fi amoon ñooy yem tàbbi géej fa yallaahu tribune naan buñ ko defee war bailleur yi bu ñu ko defee di war askanuk réewum Sénégal mi nga xam ne saa si tembe day ñu ngi toog ci nen di xaar nag dëgg-dëgg coow li amuk saafara l'évidence yéene kaay naan maan li amagul saafara mooy coowal mambay ñang leeg Prodac bi saa si tembe de pétition lañ daal di taxawal ngir mambay nag daal di leeral 24 heures yéene kaay naan man Birahim Seck nga koy songu gannaaw ba nga xam ne ministre du tourisme dafa mel ni kuy xubbu Birahim yéene kaay bi ne ma Birahim dafa faaf sax jël menace yi andi ceg tontu li nag moo di ab ordre de service boo xam ne moom mambay ñang ci boppam moo ko daal di xaatim foofee la ñu tàmbalee caxat bi ca Prodac Birahim naan kon mambay taxawal rek ma ñëw manoo maa intimider ndax Sénégal bu doonum réew yow mambay doo fi joxe interview te xupp ci boppam danga koy defub ragal ndax su ma amee yeneen preuve génnee le soleil yéene kaay naan man président Macky Sall def nay preuve am daal dinay bàyyee koo ca bopp Union africaine Azali Assoumani naan koon sa bilang bi yow Sall rafet na lool sagal nga Sénégal yow Macky Sall sagal nga it dénduk Afrique président Macky Sall naan koon servir Afrique day mbégte laa ca amee l'info yéene kaay naan président Macky Sall tàggoona naan défi ba ñu amoon ci jàmm ci dal ci stabilité ci loolee lañ tegoon suñu tànk te duñ ko bàyyi fekk ngànnaay wàccul ci dénduk Afrique président Macky Sall naan jàmm la ñu bëgg ci réew mi te moom la ñu woote le quotidien naan man banque d'investissement bañ taxawaloon ca CEDEAO moom président Macky Sall ma nga naan yenn ñoñam ci Afrique dañ ko wor gannaaw gën a ab sénégalais moo waroon jiite banque bi yéen kaay bi naan man Sall nga naan wor ngeen sénégalais yi critique yéen kaay naan man waxtu woowu fii ci réew mi moom nguurug Sénégal day ma ngay xupp ña nga xam ni nag dañu dëkkee saaga kilifa diine yi ci réew mi source a naan man Touba mer nañ ba fut moom Serigne Bass Abdou Khadir ci yéen kaay bi naan saa si tembe day sunu bakkan la nu gar ci Touba dañu koy défendre dootuñu nangoo ci nag ku fi songoom xeex te sénégalais yi ci boppam ñoo warta nangu politiciens yi takk buum ci seen baat di leen jagatee fu leen neex jëme Serigne Bass naan jaruñu ko de jaruñu benn yoon taalibe yi di xeexoo ci seen biir fii Serigne Touba moo ko moom te dara du fi soppeku Serigne Bass naan mayuk Serigne Touba bi ko borom bi defal kenn munu koo dindi nit ñi nag saa si tembe ci réew mi wax dëgg dañu koo ragal ndax soo ko waxee ñu saaga la Serigne Bass naan waaye bu mu teree kenn wax dëgg ndax nag dëgg mooy njëkk te mooy mujj le soleil yéene kaay naan man Touba mer na lool ci fitna yi di sàkku yi dal ci réew mi vox populi naan man waa Benno Bokk Yaakaar ca Touba keroog ca màggalu Kazu Rajab ba ña ngay xam le ni dañoo profané ville sainte bu Touba daal di koy caxatee ci anam woo xam ni jaarul yoon te moo ne day dëkk bu sell ba di Touba dañu koo taxawal ci déglu ndigal ci jëfee la l'islam santaane waaye tam non violence ak doxalin wu yiw lii lañu caxatee daal di teggi teg fee daal di xotti war may Touba gaay yi Benno Bokk Yaakaar Touba yi naan loo ci manti dégg fitna gi moom ak mbuumuk jaam gi duñu ko nangu ci Touba duñu ko nangu fenn ci réew mi l'enquête quotidien naan man Khalifa Babacar Sall gannaaw Barthélémy Diaz ma ngay woote dialogue ci réew mi fitna gi fi nar a yeewu ñu suulaat l'observateur naan man kilifa diine yi di wax ci dérive yi kaddu yi ñaaw yin leen di jor ak itam fa réew mi jëm ña nga naan lu ëpp tuuru saa si tembe nag ña nga jëme kilifa diine yi foo xam ni maar day taali laas yéen kaay naan man xalif général des mourides ma nga dal ci kaw def katu ñaaw te fi ca Touba bés bi le jour naan Touba mer na ba fute naan ku bëgg taal réew mi yaay tàkk ba noppi yéen kaay bi naan man ca meeting ba amoon ca Mbàkke Ousmane Sonko da ko daal di annulé source a naan ko kaay ma xamal la li ko waral nag marché Ocass la ñuy daal di yeesal moom jiital Pastef ni ay militant am dem leen jàppale ji Baye Fall ya critique yéen kaay naan man en tout cas saa si tembe
tembe réew mi day mi ngi jaxasoo goo xam ni maar day taali Tribune yéen a kaay naan kon keroog ci gàmmu jak saaw bi ci teewaayu Bougane Gueye Dany moom Serigne Habib Sy dafa xamal acteur politique yi naan leen nañu dajaloo cib table toog see xub waxtaanee réew mi daal di koy pencoo ndax bu ñu pencoowul réew mi jaxasoo le mandat yéen a kaay naan en tout cas manipulation bi bari na Tribune yéen a kaay naan man mën naa bañ a dal ndawu Kaolack yi Pape Modou Fall directeur de l'emploi njiital RV dëgg moo wóor daal di nay dem waxtaan ak ndawu Kaolack yi xamal leen ni jàmm gën ay te dalit moo gën fitna xamal ndaw yi naan leen dal ak stabilité bi am ci réew mi njàngale kilifa diine yi ci réew mi bu leen ko sorxoo jàpp leen ci xamalit ndaw yi ay réalisation yi président Macky Sall tax ba ndaw yi sàkku mu doon seenub candidat Pierre Sané ci yéene kaay bi naan bu ko defee def ay de moom président Macky Sall bés bu sampee ndëndëm dana wiyole constitution bi te loolee haute trahison lañ koy dippee Pierre Sané secrétaire général woon bu Amnesty International naan démocratie bu réewum Sénégal saa si mi ngi ci danger kaso bi ci boppam mooy këru gor yi ngir nag réguler langue politique gi kaso ga lañ leen di dëkkal fi gouvernement gi teg tànkam baaxul Pierre ne baaxul gannaaw ba ko Fabrice Ngema dalalee ni ki démb ci toute la vérité ci Sen TV Pierre Sané naan xam ngeen lu yàq réew mi mooy def lu ne weng te dara du la ci fekk ndax nag réew mi da ngay sàcc xar mujjee kaso sàcc ay milliards kenn du la laal te lii nag joyantiwul suñu démocratie ci bitim réew te sagalu lit Sénégal ca bitim réew Pierre naan saa si tembe réewum Sénégal wax fi état de droit yëpp sénégalais yi sax la état de droit boo xam ne ñi ngi jàpp ay opposant di leen tëñ-tëñee di jàpp ay opposant di leen tere bokk ci élection di leen nal ni ku yor limon Tribune naan man bu dee lii la ñuy wooye état de droit day réew mi joyanteegul yéen kaayib des média bi naan man taxawal boobu grande coalition gëm sa bopp day ña ngay yokk cere dooli ñeex ca diwaanu Pikine ni ki dem ba massification baa nga amoon ca Jidda Caaroy kaw cellule ya di fa taxaw gaaya nekk ci waajtaayu présidentielle 2024 ba Tribune yéen kaay naan man mbuurit ña ngay waajal présidentielle yi màgget seen dajale classe politique bu mbuur ba ci final boo xam ni dañ koo soppi méga meeting ka président Macky Sall ne woon bërki démboo Njaay maire modèle ndiki démb it wane na ni mbuur mooy boroom ndax la ëpp solo ca classe politique ba wuy si nañ ko jaaree ko ci Saliou Samb président conseil départemental bu mbuur Alpha Samb maire bu Ngéñeeñ Pape Songe Diouf maire bu Ngeexoox maire bu Sessène Abdoulahat Sarr dage bu ministère des finances ak bu budget waaye itam honorable député Sira Ndiaye Tribune yéen a kaay naan maan màgget daal dajale na Le Soleil yéen a kaay naan maan ña ngay waajal wooteb Seydina Limaamu Seydina Issa Thiaw laay di rafetlu jëfik président Macky Sall le mandat yéen a kaay naan kon laayeen yi luñ leen jëfal rek fekk nañ leen ca ndax boroom woote wa ma nga wootee fajant di fenkee te naan man tey laa lay nittali histoire uk Limaamu ak Yoof moom ma ni woon aji boo daaya laay nit ak jinne ñëw leen wuy si woote bi yàlla ba moom ma randal géej dëkkee woon ci seeni nopp ñetti at ñetti fan ak ñetti weer te naan sama woote bii bu matul xale bii janoo ak man dina ko mottali ca fanweeri at ak ñett roo walaay Isaa màgg dëggal baayam lii mooy woote wa di leen ñaanal appeluk jàmm